هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر. mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan waxtaan wi ku ko mën a partager na nga ko partager ndax kàddu yu Cheikh Ibrahima la te kàddu yu bàyyi waxtu wu nekk rek buñ ko déggee dañ ci mën a jëriñu su ko defee nag kon ne ñëpp partager li nga xam ne moom mooy live bi ñi ko mën a capturer ñu capturer ko ngir garder ko jëriñu ci. lettre bii nag bàyyam ko bindoon waa Taïba Niangène waaye Taïba Niassène xam nga bu ñu nee waaye Taïba Niassène nag ñu bari dañuy jàpp ne Taïba Niassène ci boppam rek la bàyyi bindoon lettre bi waaye mboolem koo xam ne méngoo nga ak jikko yi mu nekk ci yow bàyyil xel ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu yónnee na la lettre bii na nga fexe nga déglu ko bu baax. gannaaw bu mu ne yoo ne salaamun aleykum wa ala ibadillahi saalihin gis nga saa yu nuyoo bu gàtt bi mu ngay wax ci loo xam ne importance bi ëpp na dayoo te bëgg na nit ñi déglu ko moo tax du guddal ci nuyoo bi dafay tëb rek ne salaamun aleykum jàmm yàlla nekk ci yéen wa ala ibadillahi saalihin yallihu dégg nga ilaamakum bi anni balaxtu ma antum alayhi min attalaacubi biddiini wal mayli ila raati bàyyi ne yéen sama taalibe yi koo xam ne melokaan bii mu ngi ci yow nag jàppal ne man la bàyyi di waxat jot naa li nga xam ne yéen a ngi ci ay caaxaan jéng gi ngeen jéngi jëm ci noflaay wa taraktumul masajida alladi huwa baytullahi bàyyi gi ngeen bàyyi julli ci jumaay ji nga xam ne néegi yàlla la wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bàyyi ne ñun yàlla la ñeel te ci moom la ñuy dellu kalima la boo xam ne dafay rëylu ñii jëf la ñuy jëf waaye du ko naqarlu loolit mu ne allahuma inni auzu bika min al bu'di ba'da al qurbi yow yàlla maa ngi lay muslu man Cheikh Ibrahima ci sori gannaaw ak jege nit koo xam ne danga gàddu sa kurus dugg ci tariqa tijaani bokk ci xaas yi nga jëlaat sa kurus dugg ci mboolam Cheikh Ibrahima bokk ci xaasatil xaas yi bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege yàlla nga sàggan ba bugg mujj bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo sori bàyyi ne yàlla nañu yàlla musal ci loolu wa min as-salbi ba'da al-ataaya yàlla nañu yàlla musal ci gannaaw ak rekki gannaaw bu mu ñu mayee nit ñu jogoon di uti Baye Niass ngir ak dëgg ba ñëwee ànd ak Cheikh Ibrahima yàlla may leen bëgg Baye ci seen xol ñu dem ba mu yàgg bëgg Baye googu rekkeeku ci ñoom dugal bëgg keneen ci diggante bi loolu rekkeeku la yàlla nañu ci yàlla musal yaa ayyuha alladina amanu bàyyi ne yéen ñi gëm yàlla atiu llaha wa atiu rasula topp leen yàlla te ngeen topp yonent bi kon aaya alquran la andi wa ulil amri minkum ak ñu méngoo mbiri ci yéen da ngeen leen topp mu tegaat ci beneen yaa ayyuha alladina aminu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen gëm yàlla fii nag moo lay jàngal ne daairatu iman ci boppam al imaanu ñaari daaira la al iman lil amma wal iman lil xaasa du benn al iman lil am mooy nga gëm yàlla gëm yenentu bi gëm aljanna gëm safara gëm dogal yàlla yu neex ak yu naqadi soo ko defee am nga al iman billaahi waaye nag imaanul am imaanul xaas nag moo gën a foor imaanul am loolu tax yàlla ne yaa alladina amanu aminu
mooy ki nga xam ne jëf yooyu yëpp daf ciy génnee boppam xam ne alfailu haqiqatan huwa allah yàlla mooy jëf donc du ci gis boppam ci jëf yooyu kooku mu àgg ci daayiratul imaan xaas mu ne na ngeen gëm yàlla ak yenentum wa aqimu salaata ngeen taxawal julli fa inni usikum bàyyi na maa ngi leen di dénk wa ukarriru aleykum wasiyati maa ngi feddali sama ndénkaane ci yéen fii kulli waxtin ci jamono bu nekk fii kulli waxtin ci waxtu wu ne wa zamanin ak jamono bu ne waaye nag wa maa raaytukum man gisuma leen man Cheikh Ibrahima illa mutallaahibiina biya lu dul ne da ngeen may foye mbokk yi kàddu gi lu daw yaram la Cheikh Ibrahima nee na yéen suma taalibe man de dama leen di laaye biir saa bu nekk maa ngi feddali suma laaye biir bi jamono bu ne rek maa ngi wax ak yéen waaye damaa gis ne daal yéen ci foye ma rek ngeen nekk wa maa raaytukum gisuma leen illaa mutalaa'ibiina biya ndara bu yéen ak may foye wa bi seyxi da ngeen di foye Cheikh Tidiane ndax foye ma wala boog foye bàyyi rawut ay bayiti yu bàyyi wéy ci yenentu sallallahu alayhi wa sallam nga jël ko jox ko benn mbindeef moo xam ne jikko yenentu yàlla Muhammad yorut ca benn jikko nga jël jikko yi bàyyi tagg gi mu doon tagg yenentu nga ne diw la doon tagg loolu fooyee Cheikh Ibrahima la wa ma raaytukum illa mutalaahibiina biya gisuma lu da ngeen may fooyee man bàyyi fooyee Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu rawut ngay wax ne bàyyi nee na dabaatal leen ma su ngeen ma dabaatalul sama kur sama ciis bi dana daanu ndax li ma fi jëf dara baaxut ci ki war a ñëwaat moo koy dabaatal loo rawut fooyee bàyyi wa ma raaytukum illa mutalaahibiina biya gisuma lu dul ne da ngeen may fooyee mooy faydu bii nga xam ne dama koo indi mu tegee ci alquran ak sunna ma ne leen alquran ak sunna kenn gënuma koo dégg ma teg ci waxu Seexu Tijaan yi ne leen ñooy mooy suma sëriñu baatin te du tàqale ko man ngeen dem ba jamono ngeen jël faydu booba di ko fooyee benn faydu booba mbiram jeexal ngeen ko jiital ñeneen ñoo xam ne buñ doon jàpp seen jàpp yàqu sax mënuñ koo defar wala ñoo xam ne dañuy jël xaqiqa du ko jiital ci saayir ba tax nit ñi duñu yàpp wala ngeen di bokkaale yàlla ba tax nit ñi duñu yàpp bàyyi ne wastaxfaftum bi ma amartukum li ma leen digal yéen a ngi koy oyofal wastaxfaftum oyofal ngeen bi ma amartukum li ma leen digal bii ci moom faqad xalaqa bind na allahu yàlla rijaalan góor ñoo xam ne yu masiluuna awaamiruhu saahiran wa baatinan yàlla bind na góor ñoo xam ne danañ temmoo ndigalal yàlla ci li feeñ ak ci li nëbb wa antum yéen nag wa antum yéen in kuntum bu ngeen nekkee laa tafaaluuna du ngeen jëf loola fa inni naka man bàyyi dégg nga abra'u ilallahi danaa dëñtalu ci yàlla minkum ci yéen wala yasku te deefu jàmbat ilaya ci man jëm ci man ahadun kenn minkum ci yéen zakawaa ak njàmbat abadan ba faw laa saa'iran wala baatinan bàyyi nee na su ngeen bañee ne du ngeen topp yàlla ni ko yàlla gërëmee na ngeen xam ne yàlla bind na ay mbindeef yoo xam ne ñoom topp nañ yàlla te ñu ngi jëfee ndigalal yàlla di bàyyi ay tereem yàlla bind na fanweeru xaalam yu bokkut ak awaalim yi ñu xam fanweeru xaalam yooyu bàyyi nee na mboolem ñu nekk ci xaalam yooyu duñ moo yàlla ci jaamu yàlla rek la ñu nekk seeni guddi seeni bëccëg yépp ñu ngi ci jaamu yàlla sëriñ bi nee na kon man li ma leen di digal yéen suma taalibe yi gis naa ne oyofal ngeen ko parce que ñu bari dañoo oyofal waxu baay oyofal ndénkaane baay oyofal waxu baay rawut taalibe Cheikh Ibrahima ñu ne la bàyyi nee na nga ne mais waaye ku ne xam ne ne ku foy oyofal waxu alquran oyofal nga waxu baay ku oyofal waxu yenantu oyofal nga waxu baay te am na ñoo xam ne da nga leen daan yàlla nee na ñu ne yàlla dafa juum nga ne yenantu nee na ñu ne war ko woon a waxee nii nga ne alquran nee na nangam ñu ne la du noonu soo leen ne bàyyi nee na nangam ñu ne la bàyyi waxut loolu wala boog ñu corrigé Cheikh Ibrahima ne warut ko woon a waxee nii bàyyi na nag
na ngeen xam ne man deñtalu naa ci képp koo xam ne melokaan bii nga yor bul waxati mukk ne man taalibe Cheikh Ibrahima Niass laa te xam ngeen ne loolu moo waral tey taalibe Baay bari nañ lool ñu koy oote woo foo wax rek ñu ne ñun taalibe Baay lañ ñun taalibe Baay lañ waaye amul kenn ci ñoom koo xam ne wala lu tuuti ci ñoom ñooy jël seen matuwaay ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Niass ñaata taalibe ngeen xam la ñuy wax xaalisa leen fa ba boo leen joxee fukki junne ñu tagg la donte ci ay caaxaan nga ne soo leen joxut dara ñu ŋàññi la te loolu nag da ngay dalee ci biir Kawlax doog a génn ci biti nag am na ñoo xam ne boo leen joxee xaalis yaa baax boo leen joxut xaalis dangaa bëri wax nga génn ci ñi nga xam ne tey ñoom ñoo di wax ne ay taalibe Baay leen nga dégg ci kuréel bu taxaw di wax ne ah nit ñi baleen rek ku ne la la neex na nga ko def parce que mbir mi Baay dafa yaatu kon amul noonoo bi jaru ko nañ bàyyi ku ne rek lu ko neex mu def xam ngeen ne loolu du njàngale Cheikh Ibrahima njàngaleem Baay mooy ñu teg suñ tànk ci yoon bi saa'iri sar'in wa nuurin mubiin rabbi saalikiina bila sakkin wala raybi kon du ku la neex lu la neex rek nga def lu neex waaye wax loolu du bëgg Baay Ñas am na ñu bari ñoo xam ne soo waxee dañ naan ah bàyyi leen Baay dana ko régleel boppam ma ne Baay defutoon noonu ci tariqa Tijaan ku mos a yëkkati dara jëmale ci Cheikh Tidiane mu gàllankoor la dal ci sa kaw xataa muqaddamu Cheikh Tidiane yi rek Ahmad Iya Sukayri ji rek Baay dal na ci kaw aw nit ñu daloon ci moom yéen ngeen taxaw te naan xuloo bi taalibe Baay dañoo war a juboo dañoo war a nekk benn te loola kat xam ngeen ne ñàkk nekk benn gi ci ñaar rek la dox bu dee ci ñaar ñii nga xam ne nag sàcc buy dàq moromu sàccam la waxuma leen ndax kii dafay oote xalifa yàlla ci boppam kële di ooteel xalifa yàlla sëriñam kii di ñii di ooteel seen xalifa yàlla ñële di ooteel seen xalifa yàlla waaye ki nga xam ne moom Baay lay ooteel ooteelut baayam ci Baay lay delloo nit ñi Baay lay waxtaanal ne moo fi ne Baay mooma lay jàngale ñu naa Habib Njaay de moom dafay coow rek wala dafay xuloo rek ñu bañ loola ko nga bañ ko wallahi soo ko bañee Baay Ñas nga bañ ndax du moom te ootewut jëmale ci benn xalifa yàlla bu dul Baay su fekkee da nga da wax ne man de ànduma ak Habib Ndiaye ànduma ak ootekat bi ànduma ak Mbay Ndiaye ànduma ak Habib Ndiaye ànduma ak Mbaw kon dafa fekk ne yow àndoog Baay Ñas tamit mais soo àndee Baay Ñas dangaa war a ànd ci Baay point kon képp ku àndut ci Baay point yow ànduloo Baay Ñas ndax Baay point mbiram yépp mooy bagaasu Cheikh Ibrahima nañ ko fi bàyyi sabilu salaam fi ibqaa'il maqaama Cheikh Ibrahima nañ ko fi bàyyi nañ nekk ay taalibe yi ñuy tuumaal Baay nañ ko bàyyi ku wax benn wax ne Baay a ko wax ay nit dégg ko mu ñëw leeral ne lii Baay waxu ko lu mu ci jublu mooy ñu xam nettali naa fi benn wax sànq sama benn mbokk bu ñuy wax Baay Saalum daf maa woon ma sëriñ bi vidéo yi ma seetaan ci TikTok yépp benn ma ci neex ma ne ko ban la wala yëpp neex na waaye benn ma ci gën a neex moo tax ma oola ma ne ko ban la mu ne ma bi ngay leeral waxu Maam Seet Touré bi mu doon waxee ne ci 2STV yi mu ne keroog bi ma ko déggee damaa ruus ndax toog télévision ñëpp wër la nga ne Baay Ñas dafa génn taxaw ci pénc mi ba mu yàgg mag ñi wër ko mu naan maa da yàlla maa da yónnentu maa da Seexu Tijaan ndaw li jaaxal kuyel mahjub mu ne Baay di wax loolu mag ñi ne tekk ñenn ci mag ñi naan ko yaa da yàlla yaa da yónnentu yaa da Seexu Tijaan ndaw li jaaxal kuyel mahjub mu ne ñu dem ba mu yàgg Baay jël lenn ci mag ñi tarbiyu leen ñu xam yàlla Baay dellusiwaat ci pénc mi toog fa mu toogaatoon dëwayaat naan maa da yàlla maa da yónnentu maa da Seexu Tijaan ndaw li jaaxal kuyel mahjub nee na gaa yi di wax nag naan ñu nit ñoo da yàlla ñoo da yónnentu ñoo da Seexu Tijaan ndaw li jaaxal kuyel mahjub mu ne lii Baay ko def bi muy nettali xissa boobu mu ngi 2STV doomi Baay Ñas yaa ngi ci dëkk bi xam nañ ne loolu seen baay mosu koo def sëtu Baay yaa ngi ci dëkk bi xam nañ ne seen baay mosu koo def muqaddamu Baay yu bari xam nañ ne loolu Baay mosu koo def ñi am xam-xam ñi nga xam ne nag dañoo gàttañ lu gëstuwuñ dara ci mbindam Baay ñooñu dañuy gëm xissa yooyu di ko nettaliwaat ci daara yi taalibe yi nga xam ne jànguñ bu baax di ko gëm di ko nettali fekk aw fen la fen woowa nag munkar la kon su Cheikh Habib Ndiaye jógee ñëw leeral fen woowa képp kuy taalibe Baay da nga ko war a jërëjëfal
waaye waroo koo xarab waaye nag laa xarwa ñun lii ñuy def seetuñ ku ci bëgg ak ku ci bañ seetuñ kum neex ak kum naqadi bàyyi la ñuy liggéeyal te am nañ ngërmandeem am nañ digal ci moom leneen li ci des nag lu yàlla dogal rek ñu gërëm xam ne loolu yàlla dogal waaye duñ seetaan mukk ay caaxaan nit ñi di ko samp ci béy bi ma ne ko de dangaa xamut waaye ñoom boo jëlee seen wax def ko muy téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp fen la benn bi boo ko xaajaatee juróom fukki xaaj juróom-ñett yi sos la ñaar yu mujj yi boo ko xaajee ci digg bi benn bi mooy dëgg ñu ngi ko jëlee ci Baay benn bi dëgg la ñu jëlee ko ci Cheikh Tidiane kon loolu rek moo na dëgg ci seen mbir waaye li ci des yépp ay caaxaan la te it su ma ko toppoon benn par benn da ngeen ko xam su ma yàlla mayoon tey ma am jot tuuti dinaa leen tegaatal maam seet fen wu gën a rëy bu mu fenaat ci wax ne Baye Niass moo wax ne xalifaab yàlla bi ni mu tudd noonu la yàlla tudd te xalifaab yàlla bi jaar ci turam ne Mbay la tudd te Njaay la sant mu ne loolu Baye Niass a ko wax léegi nag dégguma nit ñi di wax mais est-ce que loolu dafay yoon doomu Baye yi koy dégg wala njabootu Cheikh Ibrahima gi di noppalu di noppi bàyyi leen ñuy wax lu leen neex suñu waxee ñu ne Baye dana ko fajal boppam tey tiraanga ji ñu am yëpp bàyyi leen ko jox loolu du dëgg tey war nañ ci bàyyi xel bàyyi na ci lettre bi su fekkee ne nag lii ma leen di digal defu leen ci bàyyi naa leen man bàyyi bu leen ma indi la ci benn jàmbat waaw bu kenn ñëwati naan ma bàyyi Niass lii nangam ci saay rek ci baatin dégg nga fa inni aidu nafsi billah min mawalaati ahdaihi man duma méngoog ay noonu yàlla sëriñ bi nee na képp koo xam ne doo jëf ndëgal yàlla yow noonab yàlla nga te moom du méngoog noonab yàlla mu ne teg ci ba tey mu ne waqad yuaaribullah mu ne kooku dafay xeex ak yàlla dégg nga wayatruk awaamiruhu mu bàyyi ay digga ndénkaaneem mu ne teyit nag walaay tannibu nawaayi du teet lu ko yàlla tere wa huwa aduwullahi kooku noonab yàlla la wa rasulihi noon ak yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mu teg ci ne alladina salamu ayu munqalibin yanqalibuun donc kon ñi tooñ yàlla yàlla dana leen alak wa salaamun ala ibadillahi saalihin mu daal di tëjee lettre booba dégg nga kon wa awjaba fi dunya wa waajibun fi l axira wala budda min dégg nga waqrin xabsi ala kulli xaatin walaw kabirukum kon fii it tënkaat na fi ne ñi nga xam ne yàlla daf leen nattu ñu topp seen xaatir di doxee seen bànneexu bakkan nañ leen moytu nuñ leen mën a moytoo ndax ci ay caaxaan lañ nekk su ko defee kon loolu mooy lettre bi nga xam ne doon nañ ko leeral ñu ngi ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp ci risaala boobu ba nga xam ne ñu koy dégg danañ ko mën a jëriñoo ndax loolu rekk lañ ci jublu su ko defee nag ñu continuer tuuti rek ci beneen wax boo xam ne dinañ ci indi ab leeral xam nga gars yi dañuy jël wax yi ngi leen war a tontoo ñoom ñu njëkk la ca moomale ko seen bopp damaa déglu benn waaye ci benn waxtaanam nañ ko déglu ba noppi wax ji lu mu bëri bëri teewul dëgg ak yàlla bi dana nekk ci loxoom loolu tawxan aw karxan la léegi nag mu des am na ñoo xamante ne seen mission lenn la rek mooy yàq wooteeg yàlla gi waaye dañ koy jéem di ko jéem ba ilaa yawmi diin duñ ci am ndam waaw parce que Baye wax na ne Musaylamatul Kazzab xaawala kawnuhu sharikan lahu fil amri maadata masduqi Musaylamatul Kazzab mu ngi doon xëccoonteeg yonent yàlla Muhammad ci maqaam wi sharikan lahu fil amri mu koy bokkaale ci mbir mi ngir lan maadata masduqi ngir lan mbalak wala ñaawal yonent bi rek moo ko ci dugaloon mooy yonent bi taxaw ne man ab yonent laa Musaylamatul Kazzab tamit taxaw ne ab yonent laa pour mu ŋàññi yonent bi
pour tooñ ko loolu la ci jublu woon waaye bàyyi ne na fa huwa zabadun qad zaxzaxa llaahu kaydahu yéen Musaylamatul Kazzab ak puurit la boo xamante ne yàlla effacé na ay pexem xam nga ata buñ la ko xellilee puurit bi mooy nekk ci kaw waaye boo toogee tuuti da ngay gis puurit bi dafay wàcc loolu la rek kon lu wax ji bëri ñi inkaar Mawlana Sang Barham tey ñoo taxawee maqaama Musaylamatul Kazzab dégg nañ ci nag. ok xam naa ne loolu dañ ko dagg xëy na ci man la jëm si woon déglu leen waxtaan bu baax ree dana leen jàpp maanaam ñoom liñ jël yenale ko ci man ñun ñi nga xam ne dañuy inkaar Mbaye Ndiaye ñu ne ñun ñooy Musaylamatul Kazzab te ma wax na ne Musaylamatul Kazzab mooy ki doon xaccoog yenentu maqaama bi léegi ñun dañoo xaccoog yenentu maqaama wala ñoom ñooy xaccoog yenentu maqaama bi loolu laaj la ndax ñun ñooy xaccoog yenentu maqaama bi ñun ñi leen kontoor wala ñoom ñooy xaccoog yenentu maqaama bi kan mooy yenentu bi mooy Baay parce que Baay radiyallahu anhu wax na ne masalan walil waarisi maalil mawruus ki donn dafay am kim donn lépp lu mu am ki donn daf koy am walil waarisi maalil mawruus te bi Baay di wax loolu mu ngi ci jublu ne yenentu bi amoon na Musaylamatul Kazzab kon man Baay Ñas danaa am Musaylamatul Kazzab léegi nag xool leen yenentu ak Musaylamatul Kazzab yéen ñi jàng xissa bi bu ko defee nag ngeen àtte yéen àtteel seen bopp maanaam bu fekkee ne war nañoo tuddee kenn Musaylamatul Kazzab kan lañ ko war a tuddee Musaylamatul Kazzab yenentu bi sallallahu alayhi wasallam dafa tëdd ci feebar Musaylamatul Kazzab commencé préparer boppam bi mu déggee ne yenentu baa ngi ci lalu feebar mu bind ko leetar ne ko man kat ab yenentu laa comme yow yàlla dafa xaaj suuf si wa jaala llaahu al ard nisfayni nisfun li Quraysin wa nisfun lii genn wàll gi Quraysi na ko moom mooy yow yaa ko jiite genn wàll suuf gi man maa ko jiite kon moom xaaj na maqaamam nubuwa def ko ñaar moom Musaylamatul Kazzab nee na fa li Quraysin nisfu wa liya nisfu man maa moom genn wàll gi Quraysi moom genn wàll gi léegi nag loolu dëgg-dëgg mooy lan mooy ñi xaaj xaqiiqa def ko ñaar ne xaqiiqa bàyyi ko indi moom la moom waaye mahrifa ñoom ñoo ko indi xool leen wax ji rek bu baax Musaylamatul Kazzab def na yenentu suuf si yàlla daf koo xaaj ñaar sédd nañu ko ñun ñaar yow Quraysi nga moom yow li maanaam lii Quraysee ko moom yow yaa ko moom lii man maa ko moom su Baay waxee ne moo doon yenentu Baay génn àdduna am ku ñëw ne Baay Ñas moo indi xaqiiqa man maa indi mahrifa yow yaa xaccoog Baay Ñas wala ki taxaw ne la déedéet fa ahmadu fardun jawharun lan yuqasima mbootam yenentu bi duñ ko xaajale mbir yi Baay moo ko moom kooku mooy Musaylamatul Kazzab wala yow yaay Musaylamatul Kazzab maanaam li nga xam ne dafay dal ci sa kaw nga jël ko yow di ko layee pour bëgg ko attaquer nit Musaylamatul Kazzab bi mu ootee mbooloo mu baree ko toppoon mbooloo mu bari ñoo xam dañoo murtat lan mooy murtat mooy ñi gëmoon ne yenentu mooy yenentu aaxiru samaan ñu mujjaat ne non yenentu bi kat du aaxiru samaan de yenentu bi day ñëwaat feneen parce que kële arab la woon te Musaylamatul Kazzab du arab kon arab yi dañoo foog ne ñoom rek ñoo war a am lu baax déedéet dafa war a melaat nangam ak nangam kon Musaylamatul Kazzab moom moo ñëwaat gannaaw gi ne moom ab yenentu la léegi foofu tamit benn question day taxaw ma laaj ko Baye Mbeng mooy Baye Mbeng yow mi jàng ma laaj ko Thiaw mu xadam bu ñuy wax Thiaw laaj ko Maam Seet Touré laaj ko Toubaay ma laaj leen ko ne leen ndax Musaylamatul Kazzab moom dafa ñëwoon di weddi yenentu bi da wax ne yenentu bi du yenentu wala dafa ñëwoon di xaccoo ak yenentu bi nuboowa gi su fekkee ne d'accord ak ngeen ne dafa ñëw di xaccoo ak yenentu nuboow bi da ko wax ne ko yow genn wàll gi yaa ko moom genn wàll gi maa ko moom waaw lu tax ngeen bëgg koo tuddee Habib Ndiaye mi nga xam ne moom dafa jël lépp ne yenentu bee ko moom moom awalu moom aaxiru moom saayiru moom baatin lépp ci yenentu bi la rëttu ne joxañ benn waay fële waa ji nga xam ne moom dafa taxaw ne déedéet Baay Ñas kat mbir mii ñaari xaaj la ndax xaqiiqa la ak mahrifa Baay Ñas xaqiiqa la indi mooy fatxu mahrifa man maa ko indi léegi kooku mooy Musaylamatul Kazzab
wala man mi koy dàq moom maay Musaylimatul Kazzab. gis nga eewu leen ngir yàlla mu ne bàyyi dafa wax ne mu indi benn bayit mu ne bàyyi dafa wax ne Musaylimatul Kazzabi xaawala kawnuhu sarikan lahu fi amri maada tamasduqi déggal bayit bi Musaylimatul Kazzab xaawala jéem kawnuhu ngir na nekk sarikan lahu bokkaaleeg yenantu ci maqaama bi bokkaaleeg yenantu ci maqaama bi indi ma bant loolu dégg nga bokkaaleeg yenantu ci maqaama bi waa léegi Musaylimatul Kazzab bàyyi dafa wax ne xaawala kawnuhu sarikan lahu jéem naa bokkaaleeg yenantu maqaamam bi léegi kan moo jéem a bokkaaleeg bàyyi maqaamam bi man la est-ce que man maa jéem a bokkaaleeg bàyyi maqaamam bi yow mi bëgg a bokkaaleeg bàyyi maqaamam bi kay xam nga ko kon yow lu tax nga bëgg a jël wax boobu noonu teg ko ci suma kaw te yow wax boobu yow yaa ko moom man maa la ko war a jox dégg nga wa rabbi yuhiqqu alxaqa wa yubtilu didduhu walaw saa nuuru laqi ala tafassuqi yàlla day feeñal dëgg rek dëgg jooju yàlla di feeñal nag moo tax yàlla jaarale ci làmmiñu bustaanul aarifiina ñu jaamaarloo ak yéen ngir wax ak yéen ngeen di arrière di daw ba ngeen teg seen tànk xam ne li ngeen nekk dara du ci dëgg kon dëgg-dëgg Musaylimatul Kazzab du ñun ñiy dàq kii oote maqaame bi waaye kii oote maqaame bi ci boppam moom mooy Musaylimatul Kazzab yaa daal loolu moom doy na waar sàcc bu ñu fekk ci kër ngay sàcc nga far yow da dàq borom kër gi yow maanaam borom kër gi moom war laa dàq yow ngay dàq borom kër gi war na borom kër gi moom mooy sàcc bi ok léegi nag su ko defee dafa am benn bayti boo xam ne mu ngi ci xarfu ayn ci xarfu ayn la nekk ci fi bàyyi di taggee Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu buñ demee ci diwaan bi xoolal baay ngeen gis bayit bi da ngeen dégg ñoom ñoo ko bàyyi daf ne faman lii bi luqiya seyqi aalamu annani isa lam ulaaqi seyqa xaysiya daaihun déglu leen wax bu baax faman lii ana kan moo may dimbalee bi luqiya seyqi ci ma dajeeg sëriñ bi fii nag ñoom duñ la wax ne Cheikh Tidiane la de kan moo may dimbale ma dajeeg sëriñ bi mu ne bàyyi ne aalamu xam naa ànd na nii naka man bàyyi isaa lam ulaaqi sayqa bu ma dajee wut ak sëriñ bi xay si sama dund daa iwun aji sànku la ñu ne cukkat bayit bi ci xasida bi sa ko seen taalibe yi ne ko jàngaleen mokkal gaa yi jàng ko mokkal ñu ne bàyyi ñes ci boppam xamoon na ne xalifa yàlla bi dana dikk gannaawam looloo taxoon mu wax ne fa man lii bi luqiya sayqi kan moo may dimbale ma dajeeg sëriñ bi bu dee ci kambale comme seen sëriñ bi seeku nangam la ñuy wax dañ naan ko man lépp ba man lii bu luqee seexi kon sëriñ bii la bàyyi doon wax ne kan moo may dimbale ba ma dajeeg moom bu dee beneen cas bi ñu ne seen xalifa yàlla bi la bàyyi doon wax ne kan moo may dimbale ma dajeeg sëriñ boobu aalamu anni iza lam ulaaqi seeqa ay si daayiwul man su ma dajewut ak sëriñ boobu sama dund bi day yàqu boole nañ ko beneen bayit bi bàyyi di wax ne illam tudaarik nii fa arsiya saqitun ma nañ ma dabaatal buñ ma dabaatalul sama xaras bi dana daanu mooy sama nguur gi dana daanu li ma fi liggéey dara du baax léegi nag baat bii bu ngay demee ci xasida bi ci kaw tuuti rek bàyyi di wax ne fa jawharu shawqi fiihi xayru munqasamin kan laay wax kon Cheikh Tidiane wa taalamu anni xat barastul majaamiu man Cheikh Ibrahima ni ma mel ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu du affaire caaxaan ci suuf mu ne daawi iddaa in dégg nga in anta duuna saahidin wa ma taqul ayna suudul madaamii alam tara anni kulla ma kuntu shayiqan li sayin fa anta shay'un minka sanaayu fa qalbi nuaasun minka arju istihaalahu ka durrin yatimin dégg nga bayna man huwa saalih waaye ñoom bu ñëwee benn bayit boobu rek la ñuy génne bayit boobu nag bu ngeen fa demee da ngeen xam ne ci ay saaxaan lañ ko teg
ma indi beneen bayiti bayiti bi may indi bàyyi dafay tagg Cheikh Abdoulaye Wuld Haaj bi may tagg Cheikh Abdoulaye Wuld Haaj dañuy dem jëli bayit bi nag buñ ñëwee da ngay dégg ñuy wax ne man lil majaasi bi baada cheikhi isxariqu man lil maarifi wal asraari waa asafa man lil mudiri lada al adaraati ayna lana faydun wa kaasun wa man fi l kaasi qad arafa ñu taxaw léegi lu ñu soxla ñu ngi soxla man lil majaasi bi baada cheikh xam nga baada cheikh kuñ ci jublu Baay Ñas nee nañ su Baay Ñas deexee ana kan mooy dimbale majaasi bi xam nga tax ñu ne ñu jël bayit bi di ko tegtaloo dañ na bàyyi taalibe bi ay maji soob lañ parce que Baay jas bu la andi loolu ngeen dégg ñu wax fatu la andi mooy fatu bi may wax le bayda anna al fatha nafaatun qudsiyatun tujzibu qalbal abdi wala murid ila adrati in baqiya ala al mujahadati wa tadhiri an rasail al axlaqi sakana wa illa taara jas bu lañ wax ne moom la Baay andi léegi nag ñoom ñoo indi maxrifa ñu ne nag gannaaw sëriñ bi muy Cheikh Ibrahima indi na jas bu taalibe bi yëpp nekk nañ ay maj soob léegi sëriñ bi far na dee Baay Ñas dee na ñu ne bàyyi ngi naan waaw oo naa sama njàqare su fekkee ne man dee naa te amut waa ji ñëwaat xalifa yàlla boobu di ñëw ngir dimbale maj soob bi eggale leen ci yàlla ci ngeen dégg waa ji nos jooju muy wax naan dégg nga maanaam Baay Ñas mbóot ma daanu kër baay jas bu xaat na mbooleem say doom maanaam mbóot mooma mooy seen xalifa yàlla boobu moo ñëw duggaat kër baay jas bu xaat doomi baay yépp ñu doog a xam yàlla donc wax yii la ñuy sukkandiku man lil majaasi bi ana kan mooy ñeexal maji suub yi baada cheikh ñu firee ko gannaaw Baay Ñas isxariqoo bu ñu labee dégg nga man lil maarifi ana kan moo am xam-xamu maarifa wal asraari ana kan moo am mbóot waa asafa ñu ne bàyyi nee na oo naa sama njàqare man Baay Ñas maa jàq su fekkee ne waa ji ñëwul léegi nag lii boo ko waxee benn waajoo xam ne dafa commencé jàng yees xam-xamam soriwul nga wax ko waajoo xam ne miinut baytu bàyyi xam nga taalibi Baay yu bari dañoo tardé ci njàngaleem Baay Ñas mbindam Baay gis nga lii may def boo gisee ma koy def te leer na ma ne muqaddam yu bari ñu ngi connecté wu xam nga lu tax ma koy def pour nit ñi amaat repère dellu ci mbindu Baay parce que ñoom bayit yi bu ñu koy wax duñu la wax xasida bu mu ne mosoo dégg ci ñoom ku wax ne la Baay wax na ci téere sàngam ci paas nangam doo ko dégg xam nga lu tax parce que ñoom ñi koy wax dañuy cuqati dara ñi ñuy daje di leen ko wax mosuñ koy dégg am na ñoo xam ne dañuy foog ne sax lii Baay mosu koo wax maa dañuy foog ne lii Baay mosu koo wax fekk ngante ñu ci njàngalu Baay mooy kon wax baa ngi noonu mu ne manil mu diiru la dal xadaraati ana kan moo xam ne bu ñu demee ba ca xadaraat yi moom mooy joxe ay na la naa fan la ñuy jëlee faydun boo demee ci waa kër fële ñoom faydun boobu ñu ne mooy faydu jaraar yi mooy fa faydum ñaareel ba nekkee moo tax ñoom ñuy firi dégg nga rabbi anil li min baari taa faydatan suma faydatan faydu bu njëkk bi Medina Kaolack la tàkkee diggante Medina Kaolack ak Kousi faydum ñaareel ba jaraar yi ca Mauritanie la tàkkee ba faydu jaraar yi xat dafa xat mooy faydu boobu ay caaxaan la de ñenn ñi ne déedéet manil mu diiru la dal xadaraati mooy bu ñu demee ci xadaraat yi ban xadara la ñuy fekk kiy joxe ñu ne acca nañ dem xadara bu njëkk ba kan la yàllaa ko moom xadaraam ñaareel bi yeneen toogu moom xadaraam ñetteel bi Seex Tijaan ko moom xadaraam ñeenteel bi Baay Ñas ko moom ñu ne ku nekk ci xadaratul baqaa yi nag kooku mooy windeel kaas yi mooy nàndal taalibe yi dégg nga wa kaasun wa man fil kaasi qad arafa kooku mooy ki nga xam ne moo xam yàlla moom mooy séddale loo tax ngeen dégg ñu naan ku dikkut ci diw sàngam ku ñëwut ci Mbay Njaay doo xam yàlla waaw ñele ne ku dikkut ci naar bi doo xam yàlla waaw ay caaxaan la rek Abdoulaye Wuld Haaj la bàyyi doon martial fii xool leen wax ji buñ jëlee wax ji tuuti rek ñu xam loolu xoolal bàyyi nee na sëriñ boobu may wax dégg nga sul ilmi wal juudi wal faydi la xamiimi dégg nga wa nusin dégg nga yartadihi isaama asifu cheyqun naqiyun sëriñ bu set la taqiyun ku ragal yàlla la saahidun ku dëddu àdduna la
ñi nga xam ne ñoom dañuy bàkkoo ñun ñoo salwisé ñun dañuy sol jasinière yi ñun dañoo am xaalis loolu mooy sax wariun ku sàmm la adlun mandu saboorun ba mu jeex fa innahu cheikhu abdullahi gis nga fa innahu waa ji may woy man bàyyi naan man lil majaasi bi fa innahu waa ji cheikhu abdullahi la sayduna sa'nun min al aqi ba'run haykalun salafa kon kay bàyyi leeral na kan la kon léegi yow maanaam coono bu métti bi ngay am yépp ngir bëgg nit ñi wax ne yow la lan moo la ko jaral naxaat yi mel noonu nag laa bëgg yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel beneen bi ci tegee mooy desaat na tuuti parce que tey daanaka ci loolu laa bëgg nekk di ñëw rek am na benn dof boo xam ne wala ma xool ko ok mu ngi nii déglu leen léegi bu ngeen xoolee lool benn xadis lay jàngale mu ne xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax ne yàlla bi mu bindee àdduna bi mu bindee ba pare doomu aadama yi dafa sëq moom yàlla ne sëq bii ma téye dégg nga àjjana la jëm mu ne teg nii ne sëq bii safara la jëm mu ne waaw loolu kay kon seetkati xadis yi dañoo war a wax ne xadis bii wérut maanaam masalan day corriger yàlla day corriger Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne kon loolu wérul mu ne nag seen sëriñ bi ne bu ñëpp waxee ba pare boroom xam-xam yëpp waxee ba pare ma wax mu def nag jumlatul i'tiraad ci diggante bi mu ne sëriñ bii di seen sëriñ bi mu ba li muy leeral ci yàlla ba yàlla bindee àdduna bi tey kenn mësut koo leeral ci yàlla kon sëriñ bi li muy leeral Yonentu mësu koo leeral ci yàlla Cheikh Tidiane mësu koo leeral ci yàlla Baye Niass mësu koo leeral ci yàlla sëriñ bi daal moo raw Cheikh Tidiane moo raw Yonentu moo raw Baye Niass masalan ba yàlla bindee àdduna ba tey moom li muy leeral kenn mësut koo leeral ci àdduna mu ne na gaa yëpp wax bu ñu paree ma wax mu ne gaa yi commencé wax mu ne ba mu paree moom mu ne demeewut noonu de mooy kon weddi na Yonent bi moom nee na Yonent bi moom li wax amul maanaam yàlla dafa tibb ne safara la jëm ci déedéet ñu ne ko alal la mu ne yàlla ñi njëkk a bind ne def ki mu def doomu aadama kooku moo nekk maanaam mala yi safara lañ jëm te ñoom ñi wax loolu kat ñoom dañoo dàq tëjaliyaat tey buñ demee ci ñi nga xam ne ñoo gëm tëjaliyaat di wax ne bàyyi ma yi nangam ñoom dañoo jàpp ne bàyyi ma moom mooy ki nekk safara kon ñoom gëmuñ ne sax yawmal qiyaam am na loolu dañ koy tuumaal bàyyi waaye amut ndeysaan xaaral ma ñëwaat ci beneen dof bu ko defee ma tëjee foofu doog a ñëw pour wane rek
lan moo tax ñoom ñuy ragal sama wax dof bii moom jege na ma poste kër la dëkk Abdou Thiam pourtant ku jàng la nag mais gis nga boo jàngee ba bare di ut bànneexu bakkan topp sa bànneexu bakkan doo wax dëgg te nag dañuy nax nit ñi loolu moo ci dee déglu leen ko. xam nga wax ji boo koy déglu sax daf lay def ree ci ñeme yàlla ci mën a fen te it li ci gën a rëy mooy Baye Niass lay fenalkat nee na seen saawee bi ñuy defee seen tafsir bi ñoom seen saawee bi ci Dakar moom la Baye Niass doon wax ne saawee bi yow yàlla nag ma ko sàmmal ndax mbooleem saawee yi muy masjidil haram masjidil aqsa mu ne jàkka yonent yi nga xam ne yonent dafa waxoon ne laa tasuddu ri'aala illa ila salaasil masajid mu ne jàkk yooyu yëpp tahwiiluhu bàyyi nee na jàkk yooyu yëpp dañuy mujj dajee ci seen saawee bi ñuy tafsiree Dakar ci la jàkk yëpp di dajee si mu ne nag bàyyi nee na ci jàkk jooju ngay fekk sariya jeneen jàkk joo dem doo fa fekk sariya mu ne anamu xool leen jigéen ñaa nga nële góor ñaa ngi nii mu ne loolu seen jàkk ji ñuy defee saawee bi rek lañ koy def seen saawee boobu lan la fa Baye Niass di wax sëriñ bi buy wax jàkkaay yenentu ñu ne suñ jàkka ji laay wax sëriñ bi bu jëlee ne yenentu laay tagg raaytu rasulillah haynan li rahmati gis naa yenentu mooy jëmmi yërmande bii yaata di man dal la fi ma amayil xabrin ñu ne yenentu boobu Baye gis suñu waa ji laay wax wa ma qattuhu fi sarqi wal qarbi fatfada ila makkata ila lisami shashaayi walim laa wa ayn yow ma aynu muhammad yow ma boobu soo ko jëlee mooy baay moomu suñ sëriñ bii fa yajibu ala al muridi assafaru ila man huwa kaamil al asri lil aqsi anhu wa taaddubi bayna yadayhi wa taakudi al huudi dégg nga al muhammadiyatu ahmadiyatu dégg nga ibrahimiyatu wa in qaala wa dalika walidayi ñu ne ala kaamil al asri suñ sëriñ bii laay wax wa man lii bi luqiya seyqi kan moo may dimbale ma dajeeg Cheikh bu Tidiane ñu ne suñ sëriñ laay wax man lil majaasi bi dégg nga baada seyqi in qariqoo kan moo ñaal majso bi buñ labee ñu ne suñ sëriñ bi laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin bàyyi leen caaxaan te ngeen delloowaat mbir mi borom mooy Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam su ko defee nag kon foofu lay taxaw minuit 17 jot na ñu ubbi ligne bi insha allahu ibn al Kaymoori borom du dana jaadu ak ñi nga هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله